nañ gën a bàyyiwaat xel ci war mooy dëkk bi ndax ñi fi dégg yu bari yoo xam ne neexul kenn te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Modou Mountakha waxoon war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo dangaa war a fexe ba di doxee loo xam ne korom bu ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it bu la seen xam ne yow ñu Tuubaa nga dëkk waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la seen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga roy yeneen aada loolu rafetul sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag te kenn ku yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi moo ko ni nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm kon ñun itam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool na mu nekke waaye mbedd mi nag ndax muta jaaxir li ko bàyyir loolu lay bëgg nag mooy ñéeméerlu te loolu du suñ ndam du suñu sag du suñ sutura ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax kon nag war nañoo fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari waxoon naa ko fi daaw ñiy yar ay xaj ci biir kër yi loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte ndax sëñ bi kat boo xasee santaane ñoom ñoo war a am doogu nag te bañ a seet lu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca waaye am na loo xam ne day yàq jikko nii gone gu war a toll ci jàng warugu toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa daana ko wax gone yi leen di andi ngir sama jëmm kuñ ci andi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dakk wala ay surga kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jàngi ku ci yoo su jàngi nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njëriñ société bi waaye gone gu tuuti goo xam ne warugu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg te sëñ bi santaane diglee tere képp lu ma def waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuliya nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëmbopp da ngay am kersa loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité waaye loolu seen wàll la ñoom nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu bëree bëri yu demee noonu waxoon naa fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg waaye nag la sëñ bi daa wax ñàkk fekke kum tee xam li xew boo sax xam-xam gàtt na ndax ñun ñi itam kenn ku ñëne sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool kon war ngaa xam li xew waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen loolu rafetut wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yeneen yu ni demee yu bari loolu mat nay bàyyi xel